loolee la tëjee téeréem bi mooy lan mooy delloo xam-xam nag ca yàlla subhanahu wa taala ginnaaw loolee mu julli ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam ci li téere wi fii la yam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu barkeel leen ñu jàng yu ñu jàng téere wi te mu nekk loo xamante ni sellal nañ ko lépp loo xamante ni rëq-rëq la bu ci nekk moo xam ci yéene bi moo xam ci wax ji moo xam ci lu mu mënti doon yàlla nañ ko yàlla jéggal yàlla nañ ko yàlla jéggal waaye bépp yiw boo xamante ni màng na ci yàlla na ko yàlla bindal ñu ko fulandi ko moo xam kii wax wala ñiy déglu di taataan yàlla dencal ñu ko ba ëllëg yawmal qiyaama te yàlla na ko yàlla def sabab yàlla na ko yàlla def sabab ci lan ci mu yaram ñu moom borom bi subhanahu wa taala jéggal ñu suñu bàkkaar dugal ñu àjjana ñu ànd ak suñu yonant bu baax boobee di Muhammad ibn Abdillahi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ak sahaaba mi ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu déggloo ñu diine waaye mu xirtal ñu ci ñuy jàng mbokk yi ñuy jàng dëgg-dëgg jàng mbokk yi war muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw mbokk yi nañuy xirtal di jàng xam-xam dafa am solo trop surtout nag xam-xamu diine waaw looy wut ci àdduna na nga xam ni xam-xamu diine jàng diine jëfe diine moo ko solo fuuf kon boog nañuy xirtal di jàng diine waaye di ko jàngalante mooy ni ci biir kër yi ñii di way jur yi góor yeeg yu jigéen ñi ñuy jéem a jàngal ñii di doom yi ñu leen di jàngal lislaam yar nañ ci lislaam jàngal leen kan mooy yàlla màggal yàlla fonk yàlla jàngal leen kan mooy yonant bi fonk yonant bi jàngal leen kan mooy saxaaba yi jàngal leen lan mooy jukko yu baax yi te loolu nag munta nekk mukk comme la arab yi di wax rek faqidu shay la yu'tihi ku amul benn mbir munoo ko joxe kon boog loolee ñu bëgg a jox doom yi njaboot ji il faut rek ñu fekkoon ñun tàttan nañ ko muy alquran la ak sunna mooy alquran nañu yittewoo di mokkal aaya yi alquran ak sunna ahadis yi loolee mooy doxal daawa mooy mokkal alquran mokkal lii di xadis yonant bi alayhi salaatu wassalaam te mokkal xadis nag loolee incha allah yàlla yombalal na ko doomu aadama yi mokkal alquran incha allah yàlla yombalal na ko doomu aadama nañuy xir di mokkal xadis yonant bi wallahi xadis yonant bi leer bu mag a mag la